daal di jël xasida yi ak alxuraan lëmas ko ci sajaada bi daal di koy teg fi barab daal di koy tiim ak ay yéreem nga xam ne yére yi sëñ Tuubaa yi mooy tooy waaye nee na xasida ak alxuraan du ma sa tooy nga xam ne sëñ bi taw te ne juróomi at ci àllub Mayomba bi newul ci kër cib àll la nekk di tawte mujj sëñ Tuubaa ci jëmmam nee na maa demal sa bopp ci àll bi gor ay bant folet ko ñëw gasal sama bopp sampal sama bopp am mbaar nekk ca mbaar mi nee na dëgëru mu ngi taw mu tàmbalee daanu te tubaab bi daan nañu ko jox fukki dërëmi ngurdu weer wu nekk waaye sëñ bi nee na dama koy jël di ko sànni nee na am na rëbb bu nekkoon foofu daf ko daa jël loolu rek tax na fukki dërëmi ngurdu boo ko nattoon ci jamono ji mën ngaa wax ne mën naa àgg ci 40 000 wala mu jege ko kooku day rëbb ba ngoon jot du am lu toll noonu nee na weer wu jot sëñ bi sànni lu toll 40 000 ci mbedd mi nee na mu daal di tuxu nag ñëw dëkk foofu ngir bu sëñ bi sànnee mu jël kooku sëñ bi mu sànnee loolu mu di ko jël bi mu gisee mbaarum sëñ bi daanu moom bëggul sëñ bi jóge fi ndax dootul am 40 000 yooyu mu daal di ñëw daal di ne sëñ bi kaay ma yóbbu la sama kër am na waañ wu fa des nga bale ko te nekk fa nga xam ne sëñ Tuubaa ci jëmmam moo bale mbaar ma keroog daal di fay nekk ba taw bi sewet waa ji li muy yéene sëñ Tuubaa mu bañ a taw te lépp ci waañam la ko dugal sëñ bi bale mbaar la loolu lañ ca war a déggee mooy sëñ bi daj na lu ne ngir ñun ak xasida yi bi sëñ bi ñëwee mbaar mi bi taw bi jeexee mu ñëw waa ji di ko jàppale muy defar mbaar mi tubaab bi exilé gi ñu exilé woon sëñ bi fi mu ne lu ci bari dañ koy nëbbu duñ ko nett nga xam ne li nga xam ne ñoom ñi ñuy bëgg a rey ak droit de l'homme ak doomu aadama ji nga xam ne moo gën a woyof muy fi nga nekk sañ koo baare yow tabax sam nekk fa nga xam ne bët du la seen mayuñ ko woon sëñ Tuubaa dañ ko daan xañ jaxasoo kenn mayuñ la woon ngay jaxasoo sëñ Tuubaa ku ñu teg bët ngay wax ak sëñ Tuubaa dañ lay jàpp tëj la 9 mois doog laa génne kooku di defaral sëñ Tuubaa mbaar mi ñu seen ko daal di koy jàpp tëj ko nga xam ne atum yàlla lañ ko tëj dañ ne sëñ bi kat kon fukki dërëmi ngurdu yi ñu koy jox da koo xeeb nañ ko denc biñ ko dencee diirub li ñu tëj waajooju muy fukk ak ñaari weer yooyu daal di génnee xaalis boobu ñëw fekk sëñ bi di ñaan mu teg ko ci loxo bi daal di ne ko xaalis dong ngay ñaan sëñ bi wëndeel xaalis bi ba mu xiir daal di koy sànni tubaab bi ci jël loolu la sëñ Moussa Ka di misaal ba wax naan keroog tuuti mbër ma gaañ ko waaye keroog la sëñ Tuubaa mës a njëkk a jug daal di duma nit nga xam ne sëñ bi dafa wëndeel xaalis bi xaañ ko ci jël ba nga xam ne jëw tubaab bi dafa fett xisa boobu boo demee ci téereb naar bi nga xam ne moo bind maanaam histoire yoonu géej gi ak natt yi da nga ko ca fekk alxasan ibnu tayba nga xam ne moom la sëñ Tuubaa njëkk a jox wirdul maquz ca gànnaar bi nga xam ne sëñ bi xaañ na tubaab bi daal di porte plainte sëñ bi ñu daal di leen di convoqué ne leen suba ci 8 heures na ngeen ñëw sëñ Tuubaa laata 8 heures di jot sëñ Tuubaa nekk na ci yoon wi daal di ñëw toog tubaab bi ñi nga xam ne ñoo ne këram nee nañ génnee na këram ñi nga xam ne ñoo ne ci fi ñu ko convoqué wu nee nañ agsi wul te waa mbedd mi nee nañ romb leen ne bis boobu lañ mujjee gis tubaab bi ba fi ñuy waxee génn nga xam ne kenn xamut fu tubaab bi jaar te loolu dara yóbbee ko li dul kalaami gi nga xam ne moom la kalaame woon sëñ bi kon sëñ bi def na ci xasida yi ab coono bu màgg xasida yi am wàccuwaay bu kawe boo xam ne xasida gii ñuy wax xasida Wasilatu Rubuh am na wàccuwaay bu kawe boo xam ne maqaama moo xam ne ku dul ab murit buñ la ko waxee wala ku dul koo xam ne gëm sëñ Tuubaa gu wér sax na ci sa xol boo njëkki bu beneen pas-pas jiitoo ci sa xol bi buñ la ko waxee da nga ko dingat te boo ko dingatee da nga tabbi sawara ki ñuy wax Uwaysul Qarni nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne moom day sama jamono mu ngi doon dund am maqaamam saxaab yi mënu koo am ndax àndut ak man ndax saxaab yi mooy ku fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom Uwaysul Qarni moomu nee na yaram wi yëpp dafa amoon ndoxum siti lépp wér ba mu des loo xam ne boo ca tegoonub dërëm mu muur ko Yonent bi wax ne Aboubacar ak Omar su ngeen ko gisee na ngeen sàkku ci moom ñaan loolu sëñ Sambay leeral na ko bi ko Seydina Omar gisee sàkku ci moom ñaan mu xamal ko ne ko xaqiqatul muhammadiya gisoo leen ko yaag Seydina Aboubacar mu ne ko Seydina Aboubacar mu ne ko kenn gis ko ci yéen Uwaysul Qarni moomu nga xam ne buñ ko mënee jàpp kon nee na gis na ko nee na wan nañ ko xaqiqatul muhammadiya wala ahmadiya Uwaysul Qarni moomu nga xam ne kon dem na bay ñu baal ma ci waxi ni bay xeeb Seydina Aboubacar nga xam ne nee na gis na lu Seydina Aboubacar gisul li muy màgg maqaama lépp bis bi sëñ Tuubaa taalifi xasida Wasilatu Rubuh Uwaysul Qarni daa ñaan boromam na ko may ma delluwaat jamono tarbiyawu sëñ Tuubaa ñaan boromam na ko may ma delluwaat jamono tarbiyawu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul
ak yeneen yoo xam ne ci ay may sëñ bi am na kataballaahu yooyu fu mu ci bind ne kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi lhurufi xafazahu llahu tabaraka wa taala alqur'ana bi an yulazimahu haysu kaana wa anna allaha tabaraka wa taala xafaza alqur'ana katiba hazihi lhurufi bi an laa yufariquhu abadan sëñ bi bind ne alquran ji suñu borom bind ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuna sëñ Tuubaa ne xifdu googu suñu borom di wax day ci man la koy jaarale man lay xaar ba ma ñëw mu daal di jël alquran dénk ma daal di wax ne suñu borom woo na alquran ba mu ñëw woo ma ba ma ñëw mu ne Ahmadou Bamba bul bàyyeeti alquran daal di woo alquran ne ko alquran it bul bàyyeeti Ahmadou Bamba ak yeneen yoo xam ne liy wane sëriñ bi ni mu sóoba ci boromam te di ko dëbb ci xasida yi bàyyil ko fi murid yi ñu koy jàng di yëg loo xam ne wàllu yu daana jaamu yàlla ay ati at du ko yëg nga xam ne leeru yàlla gu wér la goo xam ne seytaane raxu ko ndax ka ko doon liggéey fa mu ko doon liggéeyee seytaane jegewu fa sëñ bi gis nañu fu mu bind ne kataballaahu tabaraka wa taala anna allaha xatala sheytaana qaa'ila hazihi alhurufi fa saara kulla sheytaanin qaa'ifan minhu li zalika wal yoqas maa lam yoqal Sëñ Tuubaa nee na ki bind araf yii muy Ahmadou Bamba moo ngi leen di wax ne yàlla suñu borom bind na ca laaxul mahfuus ne suñu borom moo jàpp seytaane ndax nit ku nekk wa kullu insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi loola mooy seytaaneem ci àdduna ndax sa seytaane ci àdduna mooy soppaliku sa téereb jëf yowmal qiyaam ndax loo dugg seytaane la ci dugal wala sa bakkan wala àdduna wala sa bànneexu bakkan Sëñ Tuubaa ne ku nekk am na seytaane waaye man sama seytaane suñu borom daf koo tëral ne ko deqat leen di ba tax na seytaane yëpp dañoo mujj di ma daw man Ahmadou Bamba ngir suñu borom rendi gi mu jàpp sama seytaane rendi ko moo tax seytaane sépp dañoo mujj di ma wan gannaaw di ma daw ndax ñemeetuñu loolu li ñu ciy déggee mooy xasida yi valeur bu mag a mag la boo xam ne ngërmandeel suñu borom lu mag a mag moo ca nekk te sëñ bi ñaan na ko boromam ci nuuru daare ne kon na nga jël sa ngërëm li gën a màgg defal ma ko ci sama xasida yi am maqaama mu kawe ndax gént gi si yonent bi alayhi salaatu wasalaam maqaama la moo xam ne mu kawe la ndax yonent bi wax na ne képp koo xam ne gént nga gis ma na la wér na da nga maa gis ndax seytaane mënumaa nuru la ñenn ñi wax ne yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne gént nga gis ma na la wér na di nga ma gis yawmal qiyaam ndax seytaane mënumaa nuru la waaye ñaari commentaire yooyu bu mu ci mënti doon Sëñ Tuubaa dem na ba bind ne mate madaxtu rasulullahi sayyidana muhammadan man bihi sheytaanu qad xaraja dana ilayya dunu wan qad usarru bihi bi fadli rabbin bihi lbahrayni qad maraja Sëñ Tuubaa nee na saa bu ma jëlee sama xalima di teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent bi day ñëw bég jël ay wóomam teg ko ci samay wóom di reetaan may jël sama xalima di ko taalif di ko tagg am na xasida yoo xam ne sëñ bi gi ñuy wax mi na lawhil mahfuz sëñ bi moo ngi ko taalifoon bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu ngi ko nettali ci Minahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa toog bis ci daara ji mook ay donga nee na boobu fi ñu toog ak fi sëñ bi nekk xaw naa sore nee na may xalaat naan alxuraan de li ci yàlla di wax ci tëkku ci yawmal xiyaam ak buñ fa demee ak bis ba na mu taree ak bis ba na mu méttee sëñ bi nee na may wax saa borom may wax di xalaat naan aka neexoon ma xam bu ma duggee ci bàmmeel bu ma malaaka mi ne man rabbuka maa diinuka lan laa koy tontu nee na sama xel dem ci wëy ndax poète la woon nee na ma daal di taalif aw bayit daal di ne layta shi'r yi nee na ab xasida la sax waaye lam ca teewlu mooy layta shi'r yi maza yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani aka neexoon ma xam buñ ma yooree ci bàmmeel bu ma malaaka mi laajee lan lay tontu nee na nis tuuti am ndaw lu ñëw daal di ne yéen ñii toog fi mu koy xalaatee rek ndaw jugee ci Sëñ Tuubaa ñëw daal di ne yéen ñii toog sëñ bi nee na ko kenn ñëw wuy si kër sa son ca mbooloo moo daw topp ca nee na mu ñëw sëñ bi kenn nee xasida ak minal lawhil mahfuus mu tooy xepp jox ko ne ko haakum haazihil qasidata takun lakum jawaabul malakayni jàppal xasida gi nga dem ci sa morom yooyee di sikki sàkk naan buñ duggee ci bàmmeel bu leen malakul mawti laajee bu leen malaaka mi laajee luñ koy tontu nee leen xasida gi ku ko mokkal boo duggee ci bàmmeel bu la malaaka ma laajee da nga xam yow lan nga koy tontu muy min ni liman lahul wujud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al qidam nafaazul baqaa wal muxaalafa al abdazal qadima la muxaalafa ila lazil qiyaamu bin nafsi wajab wasaltu ixlaasi wajad bi ajab ba na xasida ga jeexee nga xam ne xasida la goo xam ne sëñ bi wax na ne képp ku ko mokkal boo duggee ci bàmmeel bu la malaaka yi laajee da nga xam yow lan nga leen di tontu loolu nit jaamu ne yàlla ba faatu te amut lum ba nga xam ne dara desul lu dul malaaka yi laaj ko seetaane yàqal ko te mënta tontu malaaka yooyu mu texee di nit jaamu ne yàlla ba dara desul lu dul mu faatu suñu borom yaba xiit la ci moom jigéen yàqal ko mu texee di loolu Sëñ Tuubaa faggul ñu ko defal ñu ko ci xasida goo xam ne matul 20 bayit nga mokkal ko mën a dugg ci bàmmeel mën a tontu malaaka ak mën ko rek nakiir loolu xam nañ ne Sëñ Tuubaa xéwal la goo xam ne ëpp nañu te defaluñu suñu borom lu ko jar defaluñu suñu borom lu jar mu jox ñu Sëñ Tuubaa ngir maanaam suñu borom daa dugg ca magasinam ya
xool yam fa denc jël la ca gën muy sëñ Tuubaa jox na ko ñun waa Sénégal waaye jëfaloonu suñu borom lu tax mu jël sëñ Tuubaa jox na ko ëpp nañu sëñ Tuubaa ëpp nañu lool sax ngërëmal suñu borom la gën a màgg ci ram ba gën a màgg ca magasinam yàlla génn jox ñu sëñ Tuubaa gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeetu wàllu yu bu nekk dañ ko dégg xeetu wàllu yu bu ne dañ ko dégg ku ne dañ ko dégg diw def na nangam diw defal na yàlla nangam waaye ku yàlla jaral li mu jaral sëñ Tuubaa da nga wër ba sonn te doo ko gis wàllu yu boo tudd benn dafa jàppoon ne soxna da koy gàllankoor ba takkut soxna kooku sëñ bee ko gën a dox moo ko gën a sàmm ndax moom lii ñuy wax soxna ci nun yoroon na ko waaye teewu koo def li mu def ci diggam ak boromam góorgóorlu na ci àq waajuram ba ma barante seen gërëm ko góorgóorlu na la ci soxna ci àq soxna jaara ba soxna jaara waxal ko loo xam ne waajur mosu ko waxal doomam góorgóorlu na ci mbokkam yi ba amul rakkam wala magam joo xam ne mës ngaa seetlu ne sëñ bi mës naa ñàkk yitte ci yow góorgóorlu na ci diggam ak boromam ba nga xam ne boromam gërëm na ko ngërëm loo xam ne ngërëm na dara dootu ci topp jox ko texe goo xam ne may na ko la yowmal qiyaam doo texee di te képp ko la bëgg dootu texee di yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xam ne waxibta bi fiika wa fi xayril wara anil wara wali wahabta suwara abdan qadiman fil buhuri kaina bi kaanil xalqi hunaka ba ina loolu Sëñ Tuubaa ko bind nee na Sëñ Tuubaa suñu borom jéggal na képp koo xam ne da nga aju ci man jéggal na sama ndey jéggal sama baay képp koo xam ne da nga maa bëgg na la wér ne Sëñ Tuubaa suñu borom jéggal na loolu Sëñ Tuubaa ko bind wàccoo ak i mbokkam wàccoo ak i taalibeem waaye ay taalibeem wàccoo ak borom ngir yi wàccoo ak ñi nga xam ne ñoo yore tarixa yi koo xam ne bëgg yàlla ak bëgg yonent bi jaral na ko bi muy jógee fii di dem ci tukkib géej gi dafay bàyyi soxna Faatu Madu Maam mi nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Basiiru mu nga xam ne Sëñ Tuubaa ñeenti at la def ci àll bi soxna Faatu Madu Maam am Sëriñ Basiiru nga xam ne bi mu fiy jógee mu ngi fi bàyyi soxna soo xam ne moo ngi toll ab diggante loolu sëñ bi dem ci géej gi nekk fa juróom-ñetti at gisuñu benn lettre boo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko di laajte naan ana liir ba fu mu toll ak nangam ak nangam gisuñ benn lettre boo xam ne bind na ko di laajte soxna yi wala muy laaj doom yi wala muy laaj kenn loolu gëm yàlla gu toll noonu ak jox sa bopp yàlla gu toll noonu mësuñu koo gisee ci ku dul Sëñ Tuubaa ku ci kum doonoon la ngay njëkk a xalaat mooy laajte boo àggee bindub lettre laajte ana njaboot ga ma fa bàyyi woon nuñ mel waaye amul benn lettre boo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko di laajte naan soxna sama fa bàyyi woon ak doom jama fa bàyyi woon wala nangam daa am concentration ci diggam ak boromam loolu seey ci boromam moo ko ko may seey ci boromam moo ko ko may kon ñu xamaat bu baax a baax a baax li ñu suñu borom jox fonkaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax baax nag xam ne suñu borom daa dugg ca magasin am tànn la fa gën jox na ko nun waa Sénégal muy Sëñ Tuubaa waaw ñu gën kaa fonkaat bu baax a baax a baax gën a fonkaat xasidam yi bu baax a baax a baax te di ko jàng njàngin mu wér te di ko sellal di ko njàngin mu wér te di ko sellal te sellal suñuy xol ndax ay bagage yi Sëñ Tuubaa lañu ku ñuy wax Baye Serigne Diop imam nekk Kaolack di jiite ca jumaay Sëñ Basiiru ja dafa wax ne murit bu nekk daa war a jàpp ne ndabal Sëñ Tuubaa la ndab nag amul droit takk te boromam di ko soxla war caa yekk waxtu wu nekk amul droit takk bu ca defee nga jox ko takkit rek ndab la deful la ko war ndabi Sëñ Tuubaa dañoo war a setal suñu bopp setal suñu xol yi génne ci rëy yéene suñu bopp li ñuy yéene suñu mbokki murit yi yéene suñu bopp li nga yéene murit bi li nga yéene sa bopp waaw li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokk murit sëñ Saalihu Touré dama ko mës a ziyaare ji ànd ak ab daayira ne ko maa ngi doon sàkku ab dénk boo xam ne day danga ma koy dénk ma di ko sàmmanteel ba ba may wàccub liggéey li nga xam ne noonu la ko saxaab bi ba defee wala yërënt bi mu ne ma bul bokk ci murit yi nga xamee ne Sëñ Tuubaa day sosanteeg ñoom wëllëre dénk leen mbiram ñu génn di ko weer ma ne ko sang bi de loolu dese naa leer ci sama bopp mu ne ma mooy Sëriñ Tuubaa nga wéy ci mbiram nekk ci xasida yi ba guddi jot mu am lum la yënkewal ci mbiram nga yeewu toog ci mbooloo di ko nettali nee na loolu mooy Sëñ Tuubaa séq ak yow mbir nga génn di ko nettali te loolu doomu adama joo ko defaloon mu bàyyi la ne kii am waxkatu lu dul dëgg la wala day siiwalaate mu ne Sëñ Tuubaa tënk na ñetti lëndëm doog laa xamal loolu lëndëm gu njëkk gi mooy lëndëmu guddi gi lëndëmu ñaareel gi mooy lëndëmu gëmm gi nga gëmm say bët lëndëmu ñetteel gi mooy lëndëmu nelaw yi ñetti lëndëm yooyu Sëñ Tuubaa xuus ko ñëw dénk la secret xamal la mbiram nga yeewu toog ci mbooloo naan démb Sëñ Tuubaa wan na ma nangam Sëñ Tuubaa xamal na ma nangam Sëñ Saalihu Touré nee na war sa digg ak Sëñ Tuubaa la waaw nee na war sa digg ak Sëñ Tuubaa la maqaama mu waay mën a am tolluwaay bu waay mën a toll
loola sëñ bi mën a wan ak loo mu kawe la sëñ bi dencal boppam a ko ëpp fopp la mu jox Cheikh Ibrahima Fall ko ëpp fopp